jàllale programme bi jàllale ko ci kàddu lenn ci ay kilifa yu fi teew waaye balay boobu mbokk yi ñu bégal leen ci teewaayu ñenn ci ñu nekk ci salle bi Oustaz Alioune Badara Mbaye mi ngi ci salle bi ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye Serigne Elimane Ndiaye di président bu Daarul Istiqama macha allah docteur Elimane mi ngi ci salle bi docteur Abdou Karim Diaw di président bu cadre musulman docteur Sidi Yahya Ndiaye imam Omar Sall bu Ibnul Mubarak Oustaz Hadim Ndiaye Rachid Cheikh Moussa Diop Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Oustaz Mbaye Sey Gueye imam Ismaïla Ndiaye imam Mansour Sy Oustaz Alioune Badara Sow ak docteur Ibrahim Khalil Lo Al Ibn moom itam macha allah mi ngi ci jataay bi Serigne Talla Diop di secrétaire général bu Grand Prix bu Sénico moom it teew na ci salle bi teewaaleel kilifa yu Sénico yëpp Cheikh Abdallah Dia ak ñañ ko bokkal imam Hassan Sarr moom it mi ngi ci salle bi Cheikh Moussa Ndiaye bu Fond Zakat moom it macha allah teew na sunu yaay soxna Hadja Binte Thiaw mi ngi ci salle bi bokkoon na sax ci ñi war a jël kaddu waaye defaat na teraangay ñi fi toog ñépp war a wax maag ñoo bokk tool bi te samay kilifa lañu kon nañ ma yóbbaale ci kaddu gi jërëjëf yaay Adja Binte Thiaw xalaat bi rafet na kon teew nag délégation bi ki teraangam yàlla na ko yàlla fay Oustaz Ibrahima Cissé bu Kaolack moom it macha allah teew na mi ngi ci salle bi Serigne Cheikhouna Faye Safir moom it teew na inspecteur des daara Serigne Babacar Samb teew na teewaaleel ministère de l'éducation nationale waaye imam Mansour Samb di secrétaire général bu fédération nationale des associations des écoles coraniques du Sénégal teew na teewal président bi Serigne Moustapha Wane Serigne Dieye moom it teew na Oustaz Abdou Salam Lo moom it teew na Cheikh Abdou Khader Ba ak Oustaz Modou May Lo mi nga xam ne sax incha allah daanu barkeelu ci njàngum alxuraanam léegi imam Habib Li moom it macha allah teew na Cheikh Modou Fatah Kane Serigne Mam Gor Silla Serigne Wali Cissé imam Mbay Ñang ak sunu kilifa docteur Khadim Mbacké ñoom ñëpp teew lañ mbokk yi daanuy dellu si ci kilifa yi fi teew kon dañuy jàllal rek ci kàddu yi nga xam ni moo fi war a jib di wax nag mbokk yi nii mbir mi moom ñaari pàcc la wax la ak jëf wax ji mooy leeral sunu jëf ji lan la nu mën a jariñ ñi ko wax nañ ko ñenn ñi dañ leen complété waaye buñ ci yeggalee nag ci jëf lañu jëm incha allah kon yàlla nu yàlla yombalal suñuy poos ak suñuy xol ak suñuy xel ak dégg ak topp ba mën a jëf ci njariñ li nga xam ni dana nu gunge àdduna ak alaxira kon dañuy woo ci micro bi Serigne Amar Lo bu autorité du waqf moom itam mu am lu mu jàllale cheikh bi junju na ko léegi collaboration projet bi association bi ak autorité du waqf loolu tàmbali na ci ab partenariat boo xam ne ak gunge lay doon ba waqf bi tegu ci loi réew mi waaye ñu gunge ko ba mu am njariñ jëm fa mu war a yegg incha allah kon Cheikh Amar ñu jégalu la invité la ci micro bi yow itam nga jàllale sa contribution di ñu gën a leeralal lan mooy wax selon la loi instaurée par l'État du Sénégal. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa asxaabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokk yi teew ci jataay bi tey ji ñu ngi nuyu ñëpp di ko tàmbalee
ci kilifa yi nga xam ne si ñoo jiite jataay bi di nuyu al ustaaz docteur cheikh docteur Mohamed Ahmed Lo di nuyu a cheikh Ibrahim Lo di nuyu sama ustaaz sama sëriñ al ustaaz Alioune Sall di nuyu Ababacar Samb mi nga xam ne si moo jiite inspection des daara di nuyu président wu association bi ci wax ju rafet kàddu yu rafet yi nga xam ne si moom la fi jël di nuyu soxna Adja Binta Thiaw di jaarale ci moom di nuyu mboolem axawaat yeeg bokk yu jigéen yi nga xam ne teew nañu ci jataay bi tey jii tey nag dafa nekk bis bu am solo pour ñun au niveau de la haute autorité du waqf ndax xam ngeen ne waqf fi bu'dihi diini sëriñ bi Cheikh Ibrahim Khalil def naa ne leeral na ci wone adilla yi wone musawigaat diiniya yi ba nga xam ne yaakaar naa ne cëslaayal waqf fan la tegu ak lan la ci jullit mën a jële ci njëriñ ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam yaakaar naa ne loolu lépp suñu ustaaz Cheikh Ibrahim Lo leeral na ko kon li nu fi indi tey ñun mooy ni mu nu leerala ne keroog ba lislaam juddoo ba léegi booba la xabs juddu woon booba la awqaaf juddu woon ànd ak moom nag di màgg fu lislaam dem rek nag waqf dem na fa ci mashriq al arabi ci Afrique ak ci monde bi yépp mu mel ne loolu dafa évoluer parce que ñu baree bari dinañ gis dimension religieuse u waqf mais dañuy xam ne aussi waqf dafa am une dimension économique et une dimension sociale ndax modèle bi nga xamee ne si moom la waqf di proposer modèle la boo xam ne dafa am lu muy apporter ci yokk koom-koomu réew ak màggal ko ak di liggéey ci li nga xamee ne si tey état yépp dañ ci liggéey muy le développement durable benn modèle la boo xam ne si impact économique am dafa am ñaari dimension mooy dafay liggéey ci wàllu économie mais di liggéey ci wàllu social mu am beneen dimension muy dimension sociale bi nga xam ne day permettre ñu mën a taxawu jafe-jafe yi nga xam ne moom la aw askan di dund pas individuellement benn par benn bu soxla nga yëkkati jox ko mu fay mu liggéey mu faj soxlaam waaye proposer ay solution durable yoo xam ne si solution yooyu bu ñu ko jëlee topp ko économiquement socialement day régler ay problèmes yu baree bari ci askan yi di jànkoonteel ci wàllu ñàkk a jàng ci wàllu ndóol ak ci ñàkk a wér ndax am na ay propositions yu ci def ci biir loolu l'État du Sénégal bi mu demee ba yëg boobu que ne ñun sunu maam yi sax dañu daan def aw xaaf dëgg la ay exemple am na fi Serigne Mourtada Mbacke def na ko ñeneen ñu baax ci askan wi di ay mag yu xam diine te doxal ko def nañu ko mais li ñu constaté mooy modèle économique bi pour mu mën a dox ni mu war a doxee dëgg-dëgg mooy il faut ñu organiser ko codifier ko normaliser ko ba nga xam ne ku koy defati dafay am foo koy tënk muy chez le notaire tënk gu nga xamee ni si day tax loolu nga xës def dootu jeex kenn du ko donn comme ni ko oustaz waxe léegi kenn du ko maye kenn du ko joxe te loolu bi ñu defee gëstu fii ci Sénégal dañu gis ne benn sénégalais moo ko jotoon a def 1907 fële ca Ndar ñu di ko wax Ahmed Gora Diop ci benn notaire bu ñuy wax Ahmed Diaber ca la demoon bind fa waqfam waqf boobu boo demee Saint-Louis ba léegi muy téeméeri at ak nangam mi ngi dund dem nañ fa visiter nañ ko ma ngay dund ba léegi loolu li mu tekki moo di ne modèle boobu boo demee ci réew yi nga xamee ne si
waqf dund na fa téeméeri at ñaari téeméeri at ñetti téeméeri at dafay permettre benn accumulation des richesses boo xamee ni si dafay tax muy màgg ndax ni ko oustaz waxe fi mooy alal joo xam ne dañ ko rënk dañ ko jéng dañ ko tënk ba nga xamee ni si suñ ko xësee dajale teg ko place am màgg rek la mën a def waaye dootu dellu ginnaaw mu nekk benn modèle économique boo xam ne day régler ay situation yu bëree bëri boo demee Turquie tey 19 université fukki université ak juróom-ñeent Awqaaf moo koy financé am nañ ay hôtel am ay hôpitaux am yépp te loolu lu ci nekk lañ koy proposé ci ay solution day nekk yoo xam ne day ànd ak yombal di dimbali askan wi bi nga xamee ne état Sénégal gis na dimension yooyu nga xam ne moom la wax fu am muy dimension économique c'est dimension sociale ak dimension religieuse bi mu am ci le président de la République Macky Sall jël dogal ci benn loi ñu proposé ko à l'Assemblée nationale en 2015 ñu di ko wax loi 2015-11 du 6 mai 2015 loi boobu taxawal li ñuy wax haute autorité du waqf jox ko mission wu lépp lu nga xamee ne si mooy waqf yoo xam ne si waqf public la maa loo xam ne état bi moo koy def ndax état day def waqf ndax moom personnalité morale la boo xam ne mun na def waqf lii ngeen woote tey jii ñu bokk ko muy waqfu daara mais état du Sénégal moo ko njëkk a def soo demee fii ci école Amadou Alassane Ndoye bii école primaire bu nekkoon Amadou Alassane Ndoye siiw na ci Ndakaaru le président de la République dafa jël décret jël terrain ba yépp mu jox ko haute autorité du waqf boole ko ak mobiliser ay fonds yu tolloog fukki milliards ak ñaar ne ñu tabax leen fi benn immeuble boo xam ne fukki étage la ak juróom benn am na ay plateau bureau am na ay dëkkuwaay lépp lu nga xamee ne si immeuble bu moderne dina ko am li ñu xalaat ne war nañ ko ca génne par at mooy lu mu tuuti mu mat milliard et que instruction bi nga xam ne moom la président joxe te ginnaaw moom mooy waaqif bi foofu parce que moom mooy personnalité morale état bi dafa wax ne bépp dërëm bu génn ci immeuble boobu na ngeen ko dugal ci daara yi loolu waqfu daara la bu nga xamee ni si bii bu ñëwee dafay ñëw dolleeku ci loolu ba nga xam ne la nga xamee ne mënuñu fa egg ci liggéeyu waqfu boobu ñu mën koo taxawee beneen bi mooy fi ñu tàmbalee tey jii muy waqfu monétaire bi nga xam ne moom lañ def ni tey mooy dajale xaalis boobu tamit dafa génne beneen décret créer benn waqfu monétaire bu nga xamee ne si dafa wax ne at mu ne dana ci dugal 1 milliard ci biir waqfu boobu ngir buñ ëllëgee buñ ko investir lu ca génne ñu dugal ko ci régler les problèmes sociaux yi nga xamee ne si pour néew ji doole yi ci nga xam ne si ñoo nekk ci réew mi kon li ma bëgg a wax moom moo di ne waqfu tey dafa am benn solution bu mag bu muy proposer bu nga xamee ne si nekkatul benn nit feebar nga di ko may mu jënd ordonnance am walla benn xale bu jàngul nga di ko dimbali pour mën a jàng mais proposer des solutions durables yoo xam day tax nga tabax hôpital day tax nga tabax université day tax nga joxe ay jàngalekat nga tabax ay écoles yoo xam ne jàng ak di saytu daara yi loolu nag ci liggéey boobu li ciy suñu rôle mooy yéen lu mel nii ngeen taxawal ñun dañu ne luy suñu rôle mooy jàppale leen encadrer leen teg leen ci benn pas yi nga xam ne moom la état bi wax moom la loi bi wax ba ngeen mën a jot li nga xamee ne si mooy mbubb mi ñu leen war a solal nga xam ne daf leen di jox li ñuy wax benn organisation boo xam ne day nekk bu utilité publique su boobaa nag dafa am ay njëriñ yu bare ndax da ngay ne am ay exonération ci ay taxes ak ay impôts ak ay douane ak yoo xam ne yépp yoo xam ne bu ñu leen xësee solal mbubb moomu ndax xam nañ ne léegi askan wi ngeen di liggéeyal su boobaa da ngeen di mën a jëriñu ci yooyu loolu nag moo tax bis ni ki tey ñu tàmbali ak yéen pour ñëw xool toog ak yéen xam li ñuy dajale parce que dès que ñu dajalee ko rek asla la parce que asla waqfu la maanaam dërëm bi ñuy dajale tey du dërëm bu ñuy dem di dépenser ji
ci saase ca daara ja waaye dërëm la bu ñuy tabaxee dërëm la bu ñuy investir suñu paree nag la cay génne nag la ñuy yóbbu daara ja su ëllëgee bu yàlla defee ba mu am faayit su boobaa ñu mën cee liggéey ci yeneeni daara xëy na fi may mujje mooy ci wàllu daara yooyu ci waqf monétaire boobu nga xam ne moom la président de la république wax ne nañ ko taxawal acte bi ñu ci njëkk a posé ñun au niveau de la haute autorité waqf mooy at mu ne ñu jël téeméeri junniy ndongoy daara dugal leen ci CMU yoo xam ne ñun ñooy jël ko en charge inscrire leen ñuy faju ñoom ak seeni sëriñ daara ak seeni nday daara loolu mooy suñu programme par rapport ak loolu am na yeneen lu bari mbir mi yaatu na lool mais waxtu yu mayewu ko incha allah bu ngeen nu fekkee fa nga xam ne si fa la nu nekk dinañ ci waxtaan gën cee yaatal te coordination bi dinañ ko def ak waa li nga xam ne si mooy association ànd liggéey daara di tàllal loxo association yépp nag ak mbooloo yi yépp ak nit yépp nag parce que nit mën na ko def mbooloo mën na ko def un individu mën na ko def su ngeen ñëwee dinañ leen teg ci yoon won leen nan ngeen di def ba nga xamee ni si njëriñal waqf da ngeen ko mën a jëriñoo te da ngeen contribuer ci li nga xam ne si moom mooy économie réew mi contribuer ci régler les problèmes socio-culturels yi nga xam ne moom la réew mi sant moom la réew mi di jànkoonteel ñoo ngi leen di sant di gërëm wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. macha allah waaleykum salaam Serigne Amar Lo bu haute autorité du waqf macha allah wax ji leer na tënku na xam naa liñ ci mën a tënkaat téye ko rek moo di Cheikh Amar Lo nee na waa association bi ñëwee ci ñun liñ ñu wax ba tax nu fas yéene àndante ak ñoom moo di tey jii li ñuy laaj war koo jëme ci projet bi loolu aw jiwu la aw jiwu nag kenn du ko yëy sa baay aw jiwu kenn du ko yëy kon nee na li ñuy dajale tey aw jiwu la dañ koy ji mu fas yéene sax meññ màgg nekk waqf bi nga xam ni moom la ñu fas yéene taxawal tey tàbbi na ci nopp yu baax a baax incha allah te it lu fi jógee rek dana dem ci fi ko kilifa yi waajal kon su ko defee ñu woo sunu kilifa docteur Khady Mbacké moom it mu ñëw barkeelu ci kaddu yi su ko defee su yeggalee nag Cheikh Ibrahima Cissé bu Kaolack ñëw Oustaz Alioune Sall moom itam ñëw ñaar ñooñu nag suñu yeggalee incha allah ñu def nag suñu 35 minutes de joxe docteur bismillah docteur Khady Mbacké moom la ñuy teewlu moom it mu joxe contribution ci jataay bi ànd ak ñuy rafetlu bu baax ay taxawaayam ci diine ji ay xam-xamam ci barabu jàngalekaayu xam-xam yi defe naa aw turam sax far nañ ca taf ifan loolu nag am na lu muy tegtale kon docteur bismillah kaddu ga ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi ndokkeel sama mbokk yi nga xam ne ñoo woote tey ñaata mil ngeen ma may d'accord jërëjëf man mbirum waqf moom dama ko dund ci sakkantuma ci at yu mujj yi xam ngeen ne Sénégal membre fondateur la ci OCI OCI moo créé en quelque sorte la Banque islamique de développement mu nekk loxoom ci wàllu finance la Banque islamique de développement dafa am benn institut de recherche boo xam ne bii moo koy féeteel ci wàllu gëstu institut boobu dafa yittewoo lool waqf ci kaw loolu moo joxoon banque bi xalaatu ñu jëfandikoo waqf ngir suqali njàngum lislaam ci Afrique de l'Ouest xam ngeen ne réunion des gouverneurs de la banque islamique defe naa c'était la 32e réunion biñ mujjoon a am lu jiitu sommet 2011 bi
wax nañ ci lu bari ci waqf bu ma fàttewut le 6 juin 2011 ci la Mohamed Ahmed Ali président de la Banque islamique de développement tey xaritub Sénégal bu mag ci la waxee ne moom nangu naa joxe 29 millions de dollars nangu na ko jox Sénégal te jox na ko Sénégal ngir ñu def ci benn waqf boo xam ne bii day wàcce état du Sénégal dépenses yu jëm ci ay subventions yu jëm ci daara yi ci maanaa bu ñu taxawalee waqf bi nga xam ne moom la suñu mbokk mi junj léegi te haute autorité di ko représenté wala bokk ci ñi ko war a taxawal bu ñu ko taxawalee dana wàcce état du Sénégal bi nga xam ne état laïque la école publique la war a toppatoo dana ko wàcce lépp luy dépense bu jëm ci njàngaleem l'islam. Autrement dit 29 millions de dollars yooyu dañ cee war a taxawal un waqf national boo xam ne bii dana attan lépp luy dépense boo xam ne bii ñiy jàngale l'islam dañ ko aajowoo et donc loolu nag day laajoo organisation. donc ñun loolu lañ doon xaar te mu war a mën a am te bu amee yaakaar naa ne lii nga xam ne moom la sëñ Ibrahim Khalil Lo ak ay mbokkam bëgg wax foofu sax dana ko mën a yenoo teewul nag dama Sénégalais yi ñoom waqf dañ ko yàgg yi teewoo ndax dañoo xam place sañ ci l'islam xanaa daal li may teene la bu man mooy waqf yi bari na ci réew mi mais ku assurer la pérennité de ces waqf la amu fi nekkoon naa ci mbooloo yoo xam ne macha allah dañoo départ ak enthousiasme jëlal sérit jëlal fonds sénégalais de solidarité islamique ak yeneen yoo xam ne taxawal nañ fi ay patrimoine yu rëy yoo xam ne kenn xamul fu mu mujj fi mu ne nii kenn xamul fu muy mujj fi mu ne nii xam ngeen complexe bi nga xam ne moo nekk fi ñuy wax Cerf-Volant jàkkaarloog Masalikul Jinaan ay millions ak millions lañ fa dépensé léegi kenn xamul ci yan loxo la nekk waqf la man ci constitution yi laa bokk ci fondateur yi laa bokk xam naa ne waqf la mais ña ko taxawaloon jóge nañ fii léegi nekkul ci loxoy kenn presque bu dee fonds Sénégal de solidarité islamique patrimoine am fi mu ne nii ci yan loxo la nekk man maa nekkoon président bi pendant 20 ans léegi xamatuma ci yan loxo la nekk mais patrimoine bi dafa nar a réer te pourtant waqf la donc li ñu aajowoo fi mu ne nii mooy defe naa ne haute autorité bi tàmbali woon na ko ndax am na jamono benn réunion bu ma bokkoon ñu ne dañuy recenser tout ce qui est waqf au Sénégal bu ñu paree ci loolu ñu wut ay yoon yuñ koy taxawoo ba nga xam ne même bu fekkee ñu ko taxawaloon nekkatuñ fi itam ñoom danañ leen wuutu avec ndimbalul état bi ñu fexe ba kenn du ko mën a soppi loolu nag defe naa ne ñëpp a ngi koy xaar ndax man wax dëgg yàlla pendant un moment doon naa bokk ak ñoom ay réunion waaye depuis quelque temps xam naa peut-être dañoo am ay éléments yu gën a nekk ndaw yu gën a dynamique moo tax wootuñ ma waaye en tout cas ñi ngi xaar ce tour j'en ai parlé souvent ak gratte-ciel ci biir digg Dakar boo xam ne bii dañ naan kii waqf national la cay génne ñuy seet les meilleures daara du Sénégal ñu leen ciy dimbale loolu daal la ñuy xaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu kilifa docteur Khadim Mbacké jërëjëf yal na yàlla guddal fan wi te roof la wér muy ku Sénégal soxla ci xam-xamam waaye ci ak wàccam macha allah ak ci mën a jàngaleem kon su ko defee mbokk yi kaddu yaa ngoog di wéy kaddu gi ñu ci bëgg a toftal moo di kaddu oustaz Ibrahima Cissé bu Kaolack su daanee lay jox suñu mbokk suñu soppee oustaz Alioune Sall mbokk yi nag waxoon naa leen ko léegi mbir mi ñaari pàcc la pàccum waxtaan xam li ñuy def lu mu doon ak lu mu mën a jariñ waaye beneen ñaareelu pàcc bi mooy pàccum jëf ci jooju nag incha allah bu oustaz Alioune Sall daaneelee ñu daal di koy ubbil ñépp nag macha allah yaakaar naa ne sax caabi ubbi googu dana nekk ci loxoom ndax ku am yéene ci lii ñuy def la moom oustaz Alioune Sall ak
Cheikh Ibrahima Cissé bi ko war a jiitu ci kàddu gi su ko defee